بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ci majlis bi nekk al majlisul awwal muy jotaay bu jëkk bi fas nañoo yéene bokk jàngat téere bii di xilyatu taalibil ilm muy téere boo xam ne téereb xam-xam la boroom tudde ko waajtaay bi nga xam ne kii sàkku xam-xam moom la war a waajale boppam maanaam takkaayam li muy taaroo ndax nit ki mën naa yàlla bind ko bind boo xam ne bind bu rafet la mu génn soli sagar su boobaa nit ñi dañ koy reetaan day mel ne su la yàlla joxe ab xam-xam bu takku ba noppi ay teggin àndu ca loolu mooy doon misaalam moo tax dalaa bëgg a wax ne bi nga yoree xam-xam bu takku wala nga jóg yor yitte ju kawe bëgg a sàkku ji xam-xam am na waajtaay woo war a waajale sa bopp comme nit ki bëgg a génne këram jëm fu am solo ni muy waajale boppam sol yére yëm fonk kii itam daa am yére yoo war a sol yére yooyu nu mu tudd teggin yooyu nag sooy boo nga ne luy defar doomu aadama la maanaam ci la nit di defaroo ba nekk nit dëgg soo ko jàngee ba téere bi jeex da nga xam li ma la wax bala ñëw dugg ci téere bi danañ wax tuuti ci ki bind téere bi su ko defee tàmbali ci faslul awal bi jàng ci tuuti téere bi xam ngeen ne ki ko bind boroom xam-xam bu mag la ñu ko wax Cheikh Bakr Abu Zayd yéen ñi yittewoo wàllu xam-xam grammaire mi naxwu ci arab ak li ñuy wax li arab Abu Zayd jooju du soppiku loolu ci aw làmmiñam laa ko déggee mu ne noonu la tëdde bul ko tërale na nga jànge woon abo ak aba ak abi nee na fu mu mën a dugg ci biir kàllaam ak arab na nga ko bàyyi noonu ndax noonu la alam la nekkul kunya waaye alam la loolu yow mi jàng nax moo ko tax moo tax fu mu mën a wëlbatikoo rek Abu Zayd nga mën a wax kon Bakr ibnu Abdillahi Abu Zayd noonu la tudd mi ngi juddoo ca Najd bokk ci giir gu ñuy wax alqudaa giir gu yàgg la ci giiri arab yi mi ngi juddu 1365 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy tolloog 1946 dañuy joxe rek ay lumière waaye mënuñoo wax ay jaar-jaaram lépp am njàngam jaar na fi ñëpp di jàng jaar ci njàng ba jeexal kulliyatu sharia ci Riyad jële fa licence ci 1968 67 68 année scolaire boobu ci la am licence gannaaw loolu bu dee ci côté njàngam ba tey continué na ba am master continué ba am doctorat loolu danañ ci agsi waaye njàng mi nga xam ne moom la jàng ci masaayix yi ci la ñuy jëkk a jaar ndax bi mu jàngee ba am licence ba àggal dafa wëlbatiku topp masaayix yi di jàng ci ñoom avant muy dem troisième cycle di wuti magistère ak doctorat
qaadi biñ daan wax Saalix ibnu Mutlaq ci Riyaad kooku jàng na ci moom xam-xam jàng na ci Cheikh Abdul Aziz Ibn Baaz xam-xam cheikh bi nga xam ne moom lañ daan wax Suleymaan ibn Abdurahman ibn Hamdan mu nekkoon boroom xam-xam bu mag daan jàngalee ca almasjidul haram jàngal na ko ba bindal ko ijaaza boo xam ne daf ko ijaazaal ci mboolem kutubu sunna kon kooko ci ñi ko jàngal lu bari ci la bokk ci Madina taqoona duñ wax rek ne jànge na waaye taqoona ak Cheikh Mouhamadul Amin Ashinqiti loo xam ne mat na fukki at yoo xam ne dafa taqoo moom di jàng kon xoolal loolu koo xam ne yow jàngoon nga ba am xam-xam ba noppi wëlbatiku topp boroom xam-xam yi noonu ba taqoo kii loo xam ne mat na fukki at nekk ak moom ba ni góor gi faatoo 1973 Cheikh Bakr taqowut ak moom moo tax téeréem bi ñuy wax Adwaa'ul Bayaan lépp la jàng ci moom ba mu jeex ak yeneeni téere ginnaaw loolu lu ci atum 1400 muy tolloog 1980 ci lañ ko fal nag mu nekk qaadi di atte waaye ci at moomu itam maanaam ci la dugg al maahadul aali lil qadaa waaye ci la am itam magistère mi ngi ko am 1403 mu tolloog 1983 ci la am doctorat 80 ci la am master waaye mi ngi am doctorat ci 83 kon seen diggante ñetti at la bu dee wàllu liggéeyam nag liggéey na ci atte maanaam nekk na qaadi muy ab juge ci tribunal bi nekk Madina ab diir boo xam ne bu yàgg la jàngale na ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey diir boo xam ne moom itam bu yàgg la nekk na imaam bi julli di xutba itam ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab diir boo xam ne yeesul juróom benni at gannaaw loola lañ ko fal nag mu ñëw ci ministère de la justice mu nekk ki sës rëkk ci ministère bi bu dee fii xëy na secrétaire général lañ koy tudde waaye foofu wakil lañ koy tudde mu continuer nekk foofa ab diir boo xam ne mat na fukki at ak ñaar ci ministère boobu gannaaw bi ci la roi bu Arabie Saoudite génnee nag benn décret fal ko mu bokk ci kibaarul ulama ci luy tollu 1985 mu nekk ci ab diir ñu jële ko foofa indi ko ci al majmau al fiqhi al islami dawli maanaam majmau al fiqhi al islami dawli bi nga xam ne OCI yi ñoo ko créé muy benn conseil scientifique bi gën a mag ci biir OCI ci ñuy gëstu ci wàllu xam-xam ñu fal ko fa mu ñëw toog fa ab diir ñi jiital ko mu daal di jiite loola ci loolu la nekk ba feebar dikkal ko ci la taxawale liggéey boobu ba ni ko sunu borom tabaraka wa taala moome wala nim tu ko dem ci wuy ji boromam tabaraka wa taala amma ay taalifam nag bari na lool takk naa ci rek ci lii ma bind nii ci moom loo xam ne mat na 67 ci ay téere yoo xam ne yu ci ëpp yu mu bind la am na ci yu néew yoo xam ne da ko taxqiq liggéey boobu ci la continuer nekk ba ni mu génne àdduna ci 27 safar 1429 muy tolloog le 5 février 2008 ci la génn àdduna rahimahullahu tabaraka wa taala bis boobee tàgge nañ ko ci jotaay ci place bii ñu nekk bis boobee mu génne àdduna defe naa ne
dafa tolloog ñuy jàng sulamul wusul wala ñu di ko tàmbali sax bokk dañ ko doon tàmbali de mel na ne Abu Salima male dégtal na ma kàddu yooyu ñu ngi ci doon wax ba ñuy yëgle ak génn àddunaam ci lu yàggut kon lii ak gàttal la guñ gàttal maanaam lu gàtt ñu gàttal ko ci dunduk Cheikh Bakar Abu Zayd xam ne xulaasatu liñ ci mën a wax daal mooy borom xam-xam lu boo xam ne dundam gépp yépp ci xam-xam la ko jeexal doy na sëkk ñi xam makkaanaam mooy téere bii ñuy jàng maanaam téere bi danañu wax kan mooy Bakar Abu Zayd waaye danañ ci xame it téere bi mooy lan Cheikh Muhammad ibnu Salih al Usaymin defe naa ñu bari ci yéen xam nañ ko moom ci boppam saraana téere bi ci dundub Cheikh Bakar Abu Zayd te kenn ku nekk xam na ne Cheikh ibnu Usaymin moroomi ay sëriñam lañ ndax Cheikh Muhammad ibnu Usaymin boo ko tuddee da ngay tudd Cheikh Abdul Aziz bin Baaz boo ko tuddee da ngay tudd Cheikh Abdullah ibnu Humayd boo ko tuddee da ngay tudd Cheikh Salih ibnu Xusun boo ko tuddee da nga tudd Cheikh Salih al Fawzan donte moo leen xaw a féete suuf tuuti ci ay at waaye benn tabaqa lañ ku mel noonu nag nga xam ne dafa tolloog sëriñam ba noppi wëlbatiku saraa téere boobu sa ndongo bind ab téere nga wëlbatiku di ko saraa di ko jàngale maanaam toogul di ko saraa ci xale waaye daf koo jël comme nii nu def toog ci jàkkaam di jàngale téere bi noonu la def kon dana la won Bakar mooy kan waaye dana la won itam xiima boo xam ne téere bi am na ko kon téere bu am solo la boo xam ne xaweesu koo mën a ñàkk rawatina ci jamono joo xam ne sàkku xam-xam ñu bari xamuñu mooy lan xamuñu ko bu dee ci wàllu yéene ji loola war a tax a jóg waaye ñu bari xamuñu itam lan mooy boroom xam-xam ak fan nga war a mën a jaar ba bokk ci boroom xam-xam yi lu bari nit ñi xamuñu ko da ngay tàmbali rek jàng tuuti daal defe ne mbir mi ay pexe la àgg naa ko ñëpp àgg daal di commencé bew seytaane daal lay jekku kon ñu daal di tàmbali téere bi incha allah tàmbalee ci al faslul awwal faslu bi mi ngi tudd aadaabu taalibi fi nafsihi am na benn introduction bu mu def boo xam ne xëy na ñi ci mën a liir moom danañ ko mën a liiral seen bopp waaye nekkul loo xam ne lu yitteel lool la majlis bi moo tax nekkunu di ko jàng dañoo dugg rek ci biir téere bi ci boppam fadal bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah qala almuallifu رحمه الله الشيخ بكر ابن عبد الله أبو زيد وغفر له وغفر لشيخنا ولجميع الحاضرين. الفصل الأول: آداب الطالب في نفسه. أولا: العلم عبادة. أصل الأصول في هذه الحلية: بل ولكل أمر مطلوب علمك بأن العلم عبادة. قال بعض العلماء: العلم صلاة السر وعبادة القلب. وعليه فإن شرط العبادة أولا إخلاص النية لله سبحانه وتعالى، لقوله: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وفي الحديث الفرد المشهور عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات. الحديث. فإن فقد العلم إخلاص النية انتقل من أفضل الطاعات إلى أحط المخالفات، ولا شيء يحطم العلم مثل الرياء، رياء شرك أو رياء إخلاص، ومثل التسميع بأن يقول مسمعا: علمت وحفظت. وعليه فالتزم التخلص من كل ما يشوب نيتك في صدق الطلب،
كحب الظهور والتفوق على الأقران، وجعله سلما لأغراض وأعراض من جاه أو مال أو تعظيم أو سمعة أو طلب محمدة أو صرف وجوه الناس إليك، فإن هذه وأمثالها إذا شابت النية أفسدتها وذهبت بركة العلم. ولهذا يتعين عليك أن تحمي نيتك من شوب الإرادة لغير الله تعالى، بل وتحمي الحمى. وللعلماء في هذا أقوال ومواقف، بينت طرفا منها في المبحث الأول من كتاب التعالم. ويزاد عليه نهي العلماء عن الطبوليات، وهي المسائل التي يراد بها الشهرة، وقد قيل زلة العالم مضروب لها الطبل. وعن سفيان رحمه الله تعالى أنه قال: وكنت أوتيت فهم القرآن، فلما قبلت السرة سلبته. فاستمسك رحمك الله تعالى بالعروة الوثقى العاصمة من هذه الشوائب، بأن تكون مع بذل الجهد في الإخلاص شديد الخوف من نواقضه عظيم الافتقار والالتجاء إليه سبحانه. ويؤثر عن سفيان بن سعيد الثوري رحمه الله تعالى قوله: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. وعن عمر بن زر أنه قال لوالده: يا أبي، ما لك إذا وعظت الناس أخذهم البكاء، وإذا وعظهم غيرك لا يبكون؟ فقال: يا بني، ليست النائحة الثكلى مثل النائحة المستأجرة. وفقك الله لرشدك، آمين. قصدك. بسم الله الرحمن الرحيم. kon الفصل الأول ci téere bi mooy aadaabu taalib al-ilmi fi nafsihi, teggiini ki jóg di wuti xam-xam, teggiin yoo xam ne daa dellusi ci boppam. maanaam kon moom ci boppam dafa war a defaru ba noppi doora ñu door a xool teggiin yi jëm ci leneen, digganteem ak nit ñi wala digganteem ak yeneen, waaye teggiin yi dellusiwaat ci boppam. la ci jiitu mu ne awalan al ilmu ibaada, xam-xam jaamu yàlla la. nee na aslul usuli, cosaanul cosaan yi, maanaam pilier yi seen pilier yi ñuy tabax ñuy yanu mbir mi la leen yanu fi hadihi al xilya, ci takkaay lii. bal wa li kulli amrin matlub, li am kay mooy la nekk aslul usul muy cosaanul cosaan yi ci mboole mbir yi baax mooy lan? ilmuka, sa xam bi anna al ilma ibaada, maanaam lay cosaanul lépp daal di fondement bi mooy nga xam ne xam-xam ci boppam jaamu yàlla la. kon bi nga jógee di sàkku ji xam-xam da ngay jaamu yàlla, ci biir jaamu yàlla nga nekk. moo tax mu ne qaala baadu al ulama, lenn ci waroom xam-xam yi wax nañ ne al ilmu xam-xam salaatu sirri mooy jullik sekkare, julli gi dox diggante jaam bi ak boroomam, noonu lañ ko dàkkantele. wa ibadatul qalbi mooy jaamu yàlla xol bi. bi nga amee xam-xam, maanaam ci misaal mokkal alquran, jàng dara ci téere xam-xam te sa yéene sell, jamono yi nga toogee nekkoo sax di julli waaye yaa ngi dund xam-xam boobu ci sa xel di ko teewlu, yaa ngi mel ne kuy julli ci sekkare sa diggante ak sa borom, ndax julli ab yool lay indi te xam-xam boobu mi ngi indi ab yool. julli day dàq ay ñaawteef te xam-xam boobu day dox sa diggante ak ay ñaawteef su fekkee ne yaa ngi koy jëfe. kon kiy jëfe ab xam-xamam jamono yi nga xamee ne nekkul di jaamu yàlla it mel na ne mi ngi jaamu yàlla, ndax xol bi mi ngi ci jaamu yàlla.
moo tax mu ne salaatu sirri mooy jullik sekkare diggante jaam beeg boroomam waaye waa ibadatul qalbi mooy jaamu yàlla xol bi ci boppam kon xam-xam màgg na mu ne wa alayhi tegu na ci kaw loolu fa inna charte al ibadati chartu jaamu yàlla moom la la bëgg a tuddal mooy lan jaamu yàlla gi ngir ñu nangu ko ngir mu am njariñ charte ba ci jëkk nee na ixlaasu niyati lillahi subhanahu wa taala sa yéene nga sellal ko sa départ li la tax nga sàkko xam-xam yow ndongali ba nga jógee di sàkko ji xam-xam seqi say jéego ci sa génn sa kër di waaxu di dem la lay yëkkati foofa la yëf ya nekk fekke naa koog mokkal naa koog yooyu yépp gannaaw bi la waaye la tax nga jóg mooy mbir mi objectif bi moo tax yéene lu munta ñàkk la ci jëf yi borom bi nee na wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina xunafa nee na loolu la borom bi wax nee na digaluñ leen lu dul ngeen jaamu yàlla muxlisiina lahu diin ngeen sellal seen diine ñeel ko moom borom bi tabaraka wa taala xunafa ngeen nekk ñu mokk ñoo xam ne da ngeen di sori bokkaale jëm ci tawxid sori bidaa jëm ci sunna kon yéene ji faaw mu sell wa fi lxadis nekk na ci xadis ba alfard almashhur an amir almuminina عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إنما الأعمال بالنيات حديث عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه بيغا خمنه عمر بن الخطاب كيب موكو جيلي تي يونت بي صلى الله عليه وآله وسلم ñako jële ci moom it noonu lañ toftaloo doon ay benn benn moo tax mu tudde ko alxadisul fard waaye xadis bu wér la mi ngi ci Buxaari mi ngi ci Muslim la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ma innama al amalu binniyaat jëf day mi ngi aju ci yéene jëf mi ngi aju ci yéene maanaam jëf mënta baax te yéene ju baax lalu ko jëf mënta baax te fekk yéene ju baax lalu ko xadis la boo xam ne gën naa gudd lii fa man kaanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi man kaanat hijratuhu li imraatin li dunya yusibuha aw li imraatin yankihuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi maanaam kenn ku ne daal la la yëkkati ci gàttal loola ngay am ci la ngay wut yitte ji lay yëkkati am na ñoo xam ne dañoo gàddaay fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dégg nañ ne Madina moo gën a neex a commerce ñu ne nañ dem foofa bokk ci wa muhaajiroon yi ñëw su fekkee lu mel noonu am na kooka am commerce lay am ak alal waaye gàddaayul ngir yàllay kese wala dafa am soxna sum gàddaay ngir bëgg koo takk te xisab xadis bi wax dañ ne ci loolu la jëmoon daa am waajoo xam ne dafa am soxna sum bëggoon a takk dikk gàddaay dikk Madina ngir takk ko waxuñu nag kooku ku mu doon waaye muhaajiru ummi qays dañ ko doon tudde muhaajiru ummi qays soxna sa ummi qays la tudd mu gàddaay ñëw ngir takk ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne jigéen moo la tax a gàddaay it sa gàddaay ca la nga gàddaay jëm rek la jëm la ko tax a jóg ci loolu rek lay yem doo ca am leneen loolu moo lay won yittey nit ñi duñ tolloo am na koo xam ne bi mu jógee di sàkku ji xam-xam lim yéene yemul ci defar boppam waaye dafa fas yéene defar boppam génn ci ak réer fas yéene dund ci xam-xam génn ci bidda génn ci shirk jàpp ci sunna jàpp ci alquran loolu yitte jooju moo ko tax a jóg defar boppam waaye yemut ci loolu waaye dafa xalaata defar ak njabootam ak defar aw askanam ak defar sax ku mën a defar ci xeetu lislaam wépp maanaam yitteem kawe ba àgg foofu ci ne dafa fas yéene jóg ngir kum mën a defar ci xeetu lislaam dana la defar yitte yi noonu la ñuy gën a kawante am koo xam ne yitteem ci boppam la yam am koo xam ne yitteem boppam ak njabootam foofu lay teew ci sa kanam rek mooy innama al amalu binniyaat la nga yéene lool borom bi tabaraka wa taala même la nga ca mënut ba nga jéemee ba tëlee la nga ca mënut sa borom tabaraka wa taala dala koy fay am nay texte yu koy tegtal
mu teg ca mu ne fa in faqada al ilmu ixlaas niyati intaqala min afdal taaati ila axati almuxaalafat fa in faqada ndem ñàkk na al ilmu xam-xam ixlaas niyati yéene ju sell su fekkee xam-xam tàggoona ak yéene ju sell intaqala nee na kon xam-xam day tuxu jóge fan nee na min afdali taaat tuxoo ci jaamu yàlla yi gën ci topp yàlla yi maanaam topp yàlla yi gën ci topp yàlla yi foofu lay toxoo jëm fan ila axatil muxaalafaat jëm ci mooy yàlla yi gën a suufe maanaam xam-xam kon mën naa toxoo ci nekk jaamu yàlla ga gën a cher gën a am solo ñëw ci mooy yàlla gi yées ci mooy yàlla yi te fekk xam-xam baa nga fa lu koy waral mooy yéene ju sellut yéene ju sellut léeg-léeg nag nit ki mën naa dugg ci xam-xam sàkku xam-xam fekk yéeneem am na njaxas lu ca nekkoon waaye mu dem ba mu yàgg yéeneem mujj soppiku nag yàlla kese tax muy dem yëngatu tax muy dem ak a dikk moo tax lenn ci borom xam-xam yi dañ doon wax ne jublu woon nañ ci sunu sàkku xam-xam lu dul yàlla fa abal ilmu an yakuna illa lillah xam-xam ci boppam moo lànk ne man yàlla dong nga may tax a jóg ne danoo mujj la ñuy def faf yàlla tax wala shay'a amul dara yuxattimu loo xam ne day moñaxe al ilma xam-xam mislu riya lu mel ne njistal amul lu mën a yàq xam-xam ni ko njistal mën a yàqe riyaa i shirkin muy njistalu bokkaale aw riyaa i ixlaasin wala bokkaale guy dindi ixlaas riyaa u shirk mooy la muy def mu koy def boole nit ak yàlla di leen ko defal wala boole yàlla ak leneen moo xam nit la wala leneen sax ginnaaw jëf ji daal boole na ci keneen ku dul yàlla kooku shirk la riyaa u shirk la man amila amalan ashraka ma'i fihi xayri taraktuhu wa shirkahu ku jëf-jëf joo xam ne da nga ma cee booleel keneen ma bàyyi laa kooka ba xam dana la mën a fayam déet kooku mooy riyaa u shirk day jëf boole ci keneen riyaa u ixlaas nag mooy bindee fii donc ma tax muy jëf waaye yàlla amu ca wàll waliyaasu billah kon riyaa u ixlaas moo yées waaye nee na ñoom ñaar ñëpp benn baaxu ci dañuy moñaxe xam-xam dañ koy yàq moo tax mu ne wala shay'a amul dara yuxattimu luy toj di moñaxe al ilma xam-xam mislu riyaa i lu mel ne njistal riyaa i shirkin muy njistalu bokkaale aw riyaa i ixlaasin wala njistalu sellal wa mislu tasmiici ak lu mel ne ndéggtu loolu itam day moñax xam-xam maanaam bëgg ñu dégg la moo tax mu firi ko mu ne bi an yaqula muy wax musmian di dégtal ñay déglu naan leen alimtu wa xafistu xam naa nangam mokkal naa nangam maanaam taxaw di wax ci boppam taxaw di wax ci boppam naan maa xam lii maa man lii maa mokkal lii maa def nangam su du woon ak man nangam du am foo ko dégg xamal ne xalaas nekku boroom xam-xam yu mag yi jàngal seeni mbind fekkeel seeni jataay pour nga dem ba mu yàgg nga dégg kenn ko taxaw fi jataay di wax ci boppam lu jafe la léeg-léeg boo dee xuus ci fatawaay ñi nga xam ne ñooy kibaarul ulama mën nga ca topp kenn ci jamono yu jëkk yi ba ci jamono yu mujj yi nga di ko déglu ba jeexal ko waaye mu taxaw tudd turu boppam sax day diis ci ñoom waxuma laak nag wëlbatiku di tagg sa bopp naan def naa lii ba ma mokkalee lii ba muy jàng nangam ba muy def nangam ku ko ci doon def ni waroom xam-xam yi jëkk ya daan def ngay def wéet ak sab taalube wax ko loo xam ne da ngay xam ne lii taalube yi xam ko dana leen jariñ ëllëg dénk ko nag li feeg yaa ngi dund loolu na ko téye boo génnee àdduna mu wax ko
ngir donga boroom xam-xam yi jëriñu ci. loolu moo tax siyaru salaf lu bari lu ci nekk loo xam ne noonu dañ koy jàngatee di ko jëriñoo loolu tasaaroo wuñ ko ci dundam, waaye ab taalibe mooy xaar ba mu génn àdduna mu bind. bu la neexee nga jàng Mawardi wala nga jàng Ibnu Abdul Haadi ci alkawaakibu durriya ci siiratu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. bu ko bindoon ci dunduk Ibnu Taymiya da koy xotti sànni ko, waaye la ca nekk lépp lu wér la te nit ñi dañ ko war a xam ndax ñu mën caa roy. Abdullah ibnu Mubarak ak i qisasam yooyu yëpp ndongaam moo ko nekk li gannaaw, waaye ci dundam kenn xamu ci woon dara. noonu la salaf saalih doon dunde. kon tasmiya muy déggtalu, bëgg ñu dégg la ak bëgg ñu xam la, bëgg ñu xam sa dayo, bëgg xam ni nga toll, loolu bokkut ci chiyamu saalihin, melokaani nit ñu baax ne loolu bokku ci. mu ne wa alayhi la tegu ca loola falzam na nga taqoog at taxallus set wecc min kulli ma ci lépp loo xam ne yashuubu day jaxasoog niyataka sa yéene fi sidqi talab ci dëggub sàkku xam-xam. lépp loo xam ne daa nar a jaxasoo ci sa yéene jamono yi nga jógee di sàkku ji xam-xam nee na loola na nga ca set wecc. lu mel nan mu ne ka xubbi zuhur, mel ne bëgg a feeñ. lu tax diw sàngam nit ñi di ko dégg te man kenn dégguma, faaw danaa def pexe bañ dégg ma. ka xubbi zuhur wa tafawuqi ak bëgg a féete kaw alal aqraani ci sag maas, bëgg ne sama maas dama leen a bëgg a féete kaw. wa jaalihi ak def xam-xam ba sullaman muy ab échelle, ab yéegukaay, li agraadin ngir ay xemmemteef, wa araadin ak yuy gaar yu ñàkk solo ci pojatum àdduna. ay agraad ay yéene wala ay jubluwaay wala ay xemmemteef ak yuy gaar yoo xam ne yu ñàkk solo la. yu mel nan mu ne min jaahin, lu mel ne daraja, aw maalin wala nga bëgg caa am alal, aw taazimin wala nga bëgg ñi màggal la, aw sumatin wala nga bëgg saw tur àgg fépp ñu dégg la bu ñu ne diw sangam ñëpp ne xam naa ko, aw talabi mahmadatin wala ngay sàkku ak tagg, aw tagg bëgg ñu di la tagg, aw sarfi wujuhi nnaasi ilayk wala nga bëgg nit ñi fañ jublu woon ñu wëlbatiku jublu la yow. loolu musiba la su fekkee sa yéene mooy loolu, jublu nañ ma bëgg rek loolu du ko andi. loolu du ko andi nit ñi jublu la doo ko bëgg. su fekkee yàlla nangul na la mooy wax naa ko, su ko defee bindee fi suñ borom tabaaraka koy nangul. ñun day gis nañ ay boroomi xam-xam yoo xam ne ci ñi gën a bari tawaado taxaw nañ xool Cheikh Mouhamad Nasiruddin al Albani mu jóge ci almasjidu nabawi gannaaw julli gee boo xam ne bu xaw a sori la, mbooloo topp ci moom di daw. léeg-léeg nit laaj waaw mbooloo mu bari mi lan la, ñu ne kii Albani la, waaye moom it day daal di tëb rek topp si. ñooñu ku leen woo? ndax góor gi da leen doon woo ci boppam wala daf leen wax? déedéet, daa nekk di liggéeyal lislaam ci xam-xam ak ci sunna ba borom bi tabaraka wa taala ñu am yaakaar ci ne nangul na ko, moo tax xooli doomu aadama yi wal bati ko jëm ci moom. kon loolu yi moo doon loo xam ne noonu la demee. mu ne wattandikul yooyu fa inna haadihi, ndax yii mu lim kat muy bëgg a feeñ, bëgg a féete sag maas kaw, bëgg a def xam-xam bi mu nekk ab échelle boo xam ne da nga ciy wut daraja wala alal wala ñu màggal la wala ñu dégg saw tur wala ñu lay tagg wala nit ñi dañu wëlbatiku jëm si ci yow. fa inna haadihi yii yépp wa amsaalaha ak yu mel ne moom ida shaabat bu jaxasoog niyata yéene ja afsadatha, kon mu yàq. yooyu buñ jaxasoog yéene dañ koy yàq. wa dahabat mu dem barakatul ilmi, barkeb xam-xam ba.
xam-xam ba duutu am barke. mën na faa nekk mu doon ku bari xam-xam waaye nit ña duñ jëriñu ci xam-xamam. wa lihaada nee na ngir lii yataayanu alayka an taxmiya niyataka min shawbi al iradati li gayri llahi taala. nee na wa lihaada ngir lii yataayanu dana war alayka ci yow an taxmiya nga aar nga wutal kaaraange niyataka sa yéene maanaam wutal ab miir bu dëgër wala ab ñaq nga aar sa yéene min shawbil iraada ci njaxasul nammeel wala njaxasul jubluwaay li gayrillahi taala. lépp loo xam ne day tax nga jublu ci lu dul yàlla nee na aaral sa yéene ba mu mën a mucc ci loolu. bal wa taxmil xima nee na kaaraange gi nga wutal sa yéene sax kaaraange gi ci boppam da nga ko war a aar moom itam. maanaam defaral ñaari miir bu jëkk bi day aar sa yéene ba du jublu lenn lu dul yàlla, waaye ngir sa miir boobu bañ a daanu defaraatal beneen miir ci gannaawam muy aar miir bi. moo tax mu ne wa taxmil xima kaaraange gi ci boppam daa ajowoo nga aar ko. nee na walil ulamaa i ñeel na waroom xam-xam ya fi haada ci lii ma lay wax nii aqwaalun ay wax. waroom xam-xam yi man ay wax yu bari yuñ wax ci lii ma lay wax. wa mawaaqifu ak i taxawaay yoo xam ne taxaw nañ ko. bayyantu tarafan minha fi lmabxas al awal min kitaabi taalum. nee na leeral naa tarafan ab xaaj minha ci moom fi lmabxas al awal ca xaaj bu jëkk ba maanaam chapitre bu jëkk ba min kitaabi taalum. ak taalum ab téere la boo xam ne Cheikh Bakar moo ko bind. la tax mu bind ko mooy ñi nga xam ne dañuy xam-xamlu noonu la téere bi tudd xam-xamlu mooy taalum. maanaam fuñ feeñ fa ne dañuy bëgg a wane ne ñoom boroom xam-xam lañ faaw ñu jël dara ci màndargam boroom xam-xam taf ko ci seen bopp buñ xamut it noonu la ñuy def. nee na waroom xam-xam yi wax nañ ay wax yu bari taxaw nañ ay taxawaay yu bari ci lii ma lay wax. leeraloon naa sax lenn la ci téereb taalum. kon nga xamee ci ne téere bii nu tiim moom la mujj bind ci téereb taalum. léeg-léeg nag ixaalaatul ulama ila kutubihim muy boroom xam-xam bi di bind ba mu yàgg mu ne la waxoon naa lii ci téere sàngam lu am njariñ la ci ñi nga xam ne dañuy gëstu xam-xam ndax dañuy xam ne bii téere moo mujj. su fekkoon ne daa aju ci téere xam-xam nga gis ne bii mooy bu jëkk bi bii mooy bu mujj bi nga gis ñaari masala yoo xam ne da cee wax ñaari wax ji ci téere bu jëkk ba la ko wax ji ci téere bu mujj bi la ko wax da ngay xam ne wax ju mujj ji moo na saxal ju jëkk ja. maanaam lam gisoon bu jëkk gisatu ko. loolu bokk na ci njariñi xam téere boroom xam-xam bi ban moo jëkk ak ban moo mujj. ndax boroom xam-xam dañuy wax lu bare bari ba mu yàgg ñu dellu ca gannaaw bind ci beneen téere luy wane ne ñoom dellu nañ ci gannaaw. nee na wa yuzaadu alayhi nahyu lulamai an tubuliyaat. nee na wa yuzaadu danañ dolli alayhi ci loolu yi nahyul ulamai tere goo xam ne waroom xam-xam yi tere nañ ko an tubuliyaat muy ci masalay tabala def na xam ngeen ko. ab jumtuwaay la boo xam ne bu ñuy tëgg la bu ñuy xumbale. nee na am na ñoo xam ne dañoo am ay tabala yoo xam ne ci la ñuy xumbale ba nit ñi dégg leen wala ñu xam ne ñoom boroomi xam-xam lañ. moo tax mu ne wahiya moom al masailu mooy masala ya allati ya nga xam ne yuraadu des na jublu bihaa ci moom ashuhra siiw. masala yi nga xam ne li tax kii di ko wax mooy bëgg a siiw. léegi nga gis kuy gëstu ci téere yi ba génne masala moo xam ne jàpp ne bu ko waxee rek foofu lay teggee siiw ba faaw ndax defe na ne kenn mësu koo wax. te léeg-léeg mu am kat maanaam ay nit a ngi fi yoo xam ne ay munxarifoon surtout ñii di wax ci ñiy wax ay quraani yoon boo nekkee ci benn environnement bi bii a boo xam ne jàpp nañ ne ñi fa nekk seen xam-xam ak seen gëstu daa bariwut dañuy jël masala yoo xam ne ña ko doon wax 100 ans ci gannaaw la woon
ñu jël ko di ko jëri di ko wax ci anam goo xam ne ñi koy dégg dañ naan waaw kii mu bari xam-xam moo mën a gëstu fekk moom daa fekk lépp ñu wax ko ba cornet ko ba teg ko fi béréb dafa dikk jël ko rek di ko répété te amaana sax moom fañ ko doon waxee fekki woon ko waaye keneen la dégg muy wax mu déggee ko ci moom ñëw di ko waxaat yu mel noonu ay tubuliyaat la maanaam masala moo xam ne la ca boroom jublu mooy bëgg a siiw loolu nee na ngeen ko wat nee na waqat qiila neef na maanaam waxees na ne zallatul aalimi tarxiisu boroom xam-xam day madrubun luñ dóor la laxaañeel ko ak tablu tabala nee na boroom xam-xam su tarxiisee ci masala mu rëy loolu nee na dañ koy tëggal ay tabala lu mu ci jublu mooy day gaaw a siiw day gaaw a siiw soo amee boroom xam-xam bu mag juum ci menn masala njuumte la day daal tasaaroo ci boroom xam-xam yépp kon loolu noonu la demee maanaam lim fi jublu rek mooy waxal la ne lim jublu ci at-tubuliyaat mooy masala yi gaaw a siiw wa an Sufyaan rahimahullahu taala mooy Sufyaan ath-Thawri annahu nekk moom qaala wax na kuntu utiitu fahma al-Qur'aan falamma qabiltu surrata sulibtuhu nee na kuntu nekkoon naa utiitu dikke nañ ma fahma al-Qur'aan dama amoon ak dégg lool ci alquran falamma qabiltu surrata ba ma nangoo pay yi nga xam ne moom la buur ya daan joxe ba ma ko nangoo rek sulibtuhu dañoo rékki sama dégg googee ma amoon loolu ab jaar-jaar la ci ay jaar-jaaram waaye nag nekkut loo xam ne lu continué la ndax dafa tuub delluwaat gannaaw yëg ne moom wàññi ko xam-xamam gi li ko ko jox ci yii jamono mooy jege gum jege buur ba tax mu di ko jox muy lekk moo tax surra buñ ko waxe mooy gise mbuus mi nga xam ne ci ngay denc xaalis bi wala saag bi bu dee ci sun jamono wala nafa ga ci ay jamono ak nafa goo xam ne gu ñuy takk la di ci denc ay yëf loolu mooy as-surra al muhim dencikaayu xaalis la nee na fastamsik rahimaka allahu taala bil urwati alwusqa alaasimati min hadihi shawaib fastamsik moyal mooy jàpp bu dëgër rahimaka allah yàlla la yàlla yërëm jàppal bir urwati alwusqa ci buum gu dëgër gi alaasimati gi lay musal min hadihi shawaib ci yi njaxas jàppal ci buum gi lay musal ci yi njaxas loolu mooy lan nee na bi an takuna maa basli aljuhdi fi lixlaas shadid alxawfi min nawaqidihi bi an takuna nga nekk maa basli aljuhdi ànd ak effort bi ngay def ak coono bi fi lixlaas ci sellal sa yëf nga nekk shadid alxawf nekk ku tar ak ragal min nawaqidihi ci safaanu sellal kon da ngay boole yaari mbir nangoo sonn lool ci fas yéene sellal ngir yàlla waaye ragal lool lépp loo xam ne mën naa tax doo sellal loolu nag dara gënu ca tanewu ca di nëbb sa jëf sa kem kàttan noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha sarxir nëbb ko xatta la taalama chimaaluhu ma anfaqat yaminuhu ba loxo càmmoñam du xam loxo ndeyjooram li muy dépensé nëbb googi dara gënu tanewu ko ci rawatina su fekkee nit ki xam na ne feeñal ay jaamu yàllaam njistal da cay ànd waaye kat su la wóoree ne yow feeñal geeg ñàkk feeñal gi lépp benn la ci yow kooku moom amuloo muskila ndax feeñal gi léeg-léeg ñu mën la ca roy waaye nag na nga wattandiku rek ngistal dugg si moo tax faw nga nekk shadid al xawfi bi nawaqidihi azima al iftiqaari wal iltijaai ilayhi subhanah nga nekk azima al iftiqaar nekk ku aajowoo sa boroom ak aajowoo goo xam ne gu màgg la wéeru ci moom ak wéeru goo xam ne gu màgg la wa yusaru an Sufyaan ibn Saïd ath-Thawri rahimahullah jëlee nañ ci Sufyaan qawluhu mu ne maa aalajtu shay'an
ashadd alayya min niyati maa aalajtu shay'an. nee na jëflente wu maag dara ashadd lu gën a tar alayya ci moom alayya ci man min niyati. amut lenn loo xam ne nekk naa di jëflanteeg moom di ko defar di jubbanti di jagal loo xam ne defar sama yéene nim tare ci man amut leneen lu tare noonu. maanaam yéene dalay wan ne jubbanti ko ba mu jub ba dara du ci jaxasoon doonut loo xam ne lu jafe la lu yomb la. moo tax su fekkee ne jafe na tey bul naago ne sama yéene mënta baax waaye góorgóorlu rek. loo gis mu dugg ci tey loo xam ne bokk ci fexeel bi bu ëllëgee loolu génn ci dara jaar na fi nga génne li dara jaaraat na fi nga génne li bu yàggee yéene ji dana tegu ci yoon. wa an Umar ibni Darrin annahu qaala li walidihi. Umar ibni Darr dafa mos a wax baayam ne ko yaa abi yow sama baay maa laka ida waazta annaasa axadahum albukaa wa ida waazahum gayruka laa yabkuun. mu ne ko yow sama baay maa lak lan moo ne ci yow ba soo waaree nit ñi ñuy jooy te su keneen ñëwee waar leen du tax ñu jooy. lu mu ko tont mu ne ko yaa bunayya yow sama ndoom laysat naaixatu sakla misla naaixati almustajara. laysat annaixa mooy kii jooy ku faatu kooku la ñu tudde naixa. assakla mooy ki nga xam ne doomam daa faatu moom ci boppam. mu ne ko ki doomam faatu muy jooy ya muy jooy bokkul ak ki nga xam ne dañ koo luye muy jooy. seeni jooy bokkul. luye muy jooy am na ay réew yoo xam ne bu nit faatoo ay bokkam dañuy seet ay jooykat ñoo xam ne moom ab groupe lañ boo xam ne loolu mooy seen liggéey. am na fi ala kulli xaal am na meneen réew moom gën a siiwe. ndax lay cosaan la mooy jàpp nañ ni nit ki bu faatoo kenn jooyut dañ naan kii kon amul woon importance waaye bu jooykat yi baree nag dañuy xam ne kii amoon na njariñ. su ko defee groupe bu jooy boobu moom ñoom la ñuy xool ca suuf fay leen su ko defee ñu agsi rek yuuxu di fële ñu di birangu di def nagam yuuxu jooy ba seen waxtu wiñ digge woon mat ñu jóg solaat seeni sér dem seen yoon seetiwaat feneen. kooku mooy annaaixatul mustajara kii jooy nga xam ne dañ koo luye kooku ay jooyam bokkul ak ki mbir mi ne xis ci kawam muy jooy. lan la ko bàyyam bëgg a tontu mooy waaraate gi may waare man ci sama jëm bopp dama ciy jëkk a waaru ndax mbir mi li may waare nit ñi ci ay ayib ak yooyu yépp dafa nekk ci man. moo tax na ma koy waxe mën naa wuute koo xam ne moom amul yëg-yëg boobu. te nit ki li génne ci xol dañuy wax ne day dugg ci xol. li jóge ci làmmiñ nag day jaar ci noppi rek jàll. loolu moo ko wutale ak ñoom. mu teg ci ne waffaqaka allahu li rushdika amin. yàlla na la yàlla jubal nga jub dal di ne amin. kon bind bi day daal di mel ni mën naa taxaw foofu. xulaasa bi yépp mooy xam-xam jaamu yàlla la. jaamu yàlla nag munta tegu ci aw yoon te amut ay charte yoo xam ne mooy tax yàlla nangu ko. charte ba ci jëkk mooy sellal li ngay def yàlla kese tax. kon ixlaas mooy ndey yëf yi. fan lay jaar ba am ko muy xër ci lool def ci effort fas yéene li may def yàlla kese mooy tax waaye itam góor-góorlu ba lu ko nar a yàq lu nekk ma défendre ko. te nit ñi jaadu na ñuy dimbalante ci loolu maanaam bul indil nit ki lu koy yàqal lu koy taxa def ixlaas. Omar ibn Xataab radiallahu taala anhu benn gouverneur am bu mu yebal fi béréb am na ku fa jóge ñëw ci amirul muminina Omar di ko nuy si mu ne ko diw sàngam mi ma leen yebaloon nu mu demee ak yéen mu ne ku jub de lan gis ab jaamukatu yàlla lan gis ku maandu lan gis
kuy jox kenn ku nekk sa xaq lan gis foofu mu ne ko innahu ni'ma rajulu wala tuxbiruhu innahu ni'ma rajulu wala tuxbiruhu mu ne ko kooku day ku baax la waaye nag bu ko wax maanaam bul fa dem naan ko Omar nee na ku baax nga lu tax mooy loolu lu rëy lay doon loo xam ne seytaane mën na faa jaare ba yàqal ko dara te Omar bëgg na koo dimbali aaral ko ixlaasam ba dara du yàqal kon léeg-léeg taxaw ci kanam nit di ko tagg wala nga di ko yëkkati yaa mel nii yaa def nangam yaa dugg fii yaa génn fii wax dëgg yàlla jàpp nga ne yaa ngi koy wax lu ko neex waaye dimbali woo ko ci ixlaasam donte nag doomu aadama ni mu bindoo mooy daa bëgg ku ko tagg seytaane da koy dimbali ci loolu itam su ko defee muy gën di bëgg ko tagg léeg-léeg ñu tagg ko mu yëkkati boppam ne waaw loolu lenn li sax ngeen xam waaye am na lu des problème la muskila wax naa la Ibnu Taymiya bi dongaam yi ñëwee ne ko dañoo génnoon gis gaynde mu bëgg ñëw song ñu ne ko ci kàttu nag yàlla ak turu Ibnu Taymiya jógal foofu ne gaynde gi daw ñu ñëw di ko nettali Ibnu Taymiya ne ko xamul ndax daa gis malaaka wala daa gis naa leen déedéet loolu jógewut ci yàlla loolu ci seytaane la jóge ne ko noo xamee ne seytaane la jóge man leen parce que da ngeen a bokkaale sama tur bi ngeen ci tuddaale kenn du bokkaale yàlla di la jàppale waaye iblis ci boppam moo leen jàppale yéen su fekkoon ne kilifa yépp noonu la ñuy def boo dikkee ne ko tudd naa saw tur gaynde ga daw mu ne déet da ngaa bokkaale kon seytaane dàq gaynde ga mu daw ngir bëgg leen a réeral moo tax mu jóg man seytaane day def pexe pour réeral la xam nga bu ñëwoon rek Ibnu Taymiya daal di ne waaw loolu de moom xam naa yàlla xam rek nu muy jàppaleeb jaamam wala yu mel noonu askanale ko boppam day daal di ubbi bunt ñooñu dañuy daal di jàpp ne kon turu kilifa bu baax kon day dàq gaynde bokkaale daal di ñëw ci seeni xol waaye boroom xam-xam yi nga xam ne yàlla da leen a baaxee ñi jaar ci sunna jaar ci siraatul mustaqim dañuy aar pas-pas di aar ixlaas yëkkati seen bopp jarul lu leen yàqal nit ñi seeni pas-pas moo tax bi mu waxee ba daaneel rek dana ko yéen da ngeen a bokkaale ku bokkaale yàlla du la jàppale waaye seytaane moo dikk pour réeral leen yéen loolu moo ko tax a jóg bu doon keneen danaan waaw loolu moom noonu lenn la rek ci suñuy kéeg yu mel noonu junj yoo xam ne lañ cay déggee mooy xeeti damu wala yaasu billah kon jëmmi boroom xam-xam dafa bokk ci yitteem bu fekkee ne diine yàlla ji moo ko tax a jóg na dimbali mbokki jullitam ba aaral leen seeni pas-pas moo xam kuy dund ak nit ku jàpp ne da ko war a tagg la wala koo xam ne dañoo ñëw di ko gaaral yu mel ne loolu yi ñu waxat Ibnu Taymiya yooyu yëpp des koy wattandiku kon bind baa ngoog insha allah defe naa li des ci waxtu bi mat na ay minute ñu delloo leen kon waxukaay gi amin ya rab amin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi naan al cheikh ñu ngi koy naan al cheikh Bakr Abu Zayd yàlla yërëm ko xare ko aljanna amin di ñaanal cheikhana yàlla guddal fanam amin wa iyaakum wéral cër yi ñuy gën a taataan ci moom xam-xam ak as-samt wal adab liñ bëgg a laaj mooy lu tax bi dapt téere bi ñu koy jàng donte boroom xam-xam bu mag moo ko bind comme ni nga ko waxee Cheikh Ibn Uthaymin chara na ko bokk ci ay mashaayixam te xam nañ ne asalafu saalih ci ñu jiitu bind nañ yeneen téere yoo xam ne ci mawdu bi la waaye lu tax yow sa bopp téere bi nga tànn ko jàngale ko loolu bëgg nañ ko xam jazakumullahu xayra jazakumullahu xayran téere bi day li tax bu ma doon tontu lu gën a gàtt dama ne li tax Ibnu Usaymin jàngale ko moo tax ma bëgg koo jàngale waaye ci beneen tontu dama naan laaj bu teel la
su doon jataay bi mooy jataay bi mujj nu jeexal téere bi question bi kenn du ko posé maanaam kenn du laaj lu tax nu di ko jàng su fekkoon dañ koo jàng ba noppi. xileetu taalibil ilm nun dañ koo jàng ci anam goo xam ne sooy boo ma ne diggante 87 88 89 ba 90 danoo amoon ab xalqa boo xam ne nun ñi nga xam ne ay ndonga lañ yu sàkku xam-xam dañ koo bokkoon di fekkente téere buñ jël bokk di ko jàng ba mu jeex ñu jëlaat beneen su ma ne ay ndonga jubluwu ma ne ñëpp ay talaba lañ waaye ay masaayix gi ci seen biir ay dakaatira sax ñu ngi ci biir xalqa boobu te ñoo koy organiser sax nag masala par masala ba yàlla dogal téere bi jeex ci yenti at ndax jataay yooyu yu daan néew la benn yoon la daan doon ci weer boo xam dañu jekki ba guddi reere kër Cheikh Omar Sall génne téere bi ñépp bokk toog ñiy jàng di teewlu di firi di taxaw ci masale di munaqasha bi téere bi jeexee ku fa nekkoon ku ne yëg nga ne ab téere yi ngi boo xam ne doomu aadama yi dañ ko war a xam dañu war a xam li ci nekk dëgg la bari nañu bind ci adabu talab bu ngeen seetloo ba ñuy tàmbali di jàng sunan abi daawud defe naa ne 1998 bañ koy tàmbali la jiitu def nañ ay jataay yu takku yoo xam ne ci adabu talab ci lañ ko jëmale xaw ma ndax enregistrement yi mi ngi fi ba léegi boo ko seetantalee lu ci bari ci téere bi ci la téere bi ñun biñ koy am ab nusxa buñ bind ci àla kaatiba la boobu kenn moo la ko cheikh bi nga xam ne moo ko indi woon ci sunu xalqa cheikh Bakr ci boppam moo ko joxoon te cheikh Bakr bi mu ko bindee ba noppi moom it da doon toog ak boroomi xam-xam ñi di ko jàngat di ci yokk di ci wàññi di ci def yu mel noonu moom moomee nu indil kii bi moom ca ñooña la bokkoon ñi ko doon jëlee ci cheikh Bakr bi mu noppee moo ko indi ci sunu xalqa noonu lañ ko jànge ba say ba ma ne sama ak taqoo ak téere bi ca loola ca la tàmbalee ca la jóge ba suñ jonni tey jii kon kay li doon laaj bi mooy lu tax ñu yeex koo jàng ba léegi waaye moom ci téere yi ñu waroon a jëkk jàngale sax ci la bokk donte jël nañ ci ab xulaasa bu am solo boo xam ne lan yëg mooy bala noo tàmbalee di jàngale xam-xam nan tàmbalee ci ba àggal door di firi bépp téere boo xam ne bu ñuy firi la loolu moo waraloon indi ko avant ñuy tàmbali kitaabu sunna ci sunan abi daawud ndax moom laa jëkk a jàngale moom aadaab yooyu door a commencé di jàngale leneen loolu rek lañ ci jublu woon ci jamono yooyu wallahu aalam wa jazakallahu xayran ala sual jazallahu cheikhana xayral jaza wa ahsana ilayhi wa taqabbala juhudakum amin laaj bi mi ngi jëm ci qissatu muhaajir umu qays danga tudd xadiisu innama al amal binniyat tudd qissatu muhaajir umu qays boole ko qiila boole ko qiila léegi dama xamul jubluwaay bi mooy wax ne qissa bi sax na tudd xadiis bi à côté parce que dañ jàngoon ci yow l'an 2001 ne qissa bi wér na waaye nekkul ne mooy sababu wurudil xadiis ñu gis ibnu daqiqul iid ci sharh umdatul ahkam xadis bi njëkk ci téere boobu mooy xadis innamal a'maal binniyat mu wax nafsu shay ne qissa bi sax na waaye nekkul ne mooy sababu wurudi xadis innamal a'maal binniyat loolu rek lañ bëggoon a vérifier waat alaaqa qissa bi ak xadis bi am na sax nag ay borom xam-xam yoo xam dañ ne xadis bi ci boppam illa bi mooy muhaajir umm qays loolu boo demee ci suruuxul xadis da nga gis ñoo xam ne tudd nañ loolu waaye nag doonut la gën a wér li wér mooy muhaajir ummi qays ku am la maanaam xam ne koo xam ne dafa gàddaaya noonu pour takk soxna biir xadis bi làmboo na lu mel noonu maanaam daraa ngi ci loo xam ne paxta boo xam ne ci kaw muhaajir ummi qays ci la jëm ndax man aw imraatin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilay maanaam ku gàddaay ngir takk jigéen loola rek nga cay am
te wóor na ne kee gàddaay na ngir takk jigéen kon loolu dal na ci kawam donte nekkul sababu xadis bi ci boppam moom dugg na ci biir xadis bi loolu moo waral tudd lii waaye firiwul ne mooy sababu xadis bi du caa gën a xadis bi yonente bi mu koy wax dañ ne ko kii kat dafa gàddaay ngir takk jigéen mu daal ne innamal a'maalu binniyat ba mu jeex maanaam demewul noonu waaye la muhaajiru ummi qays lam def xadis bi làmboo na ko loolu rek mooy alaaqa bi dox seen diggante ñoom ñaar. jazakumullah xayran cheikhana wa xafidakum wa baraka fi umurikum. cheikhana cheikh Bakr rahimahullah li mu wax ci masala yi tabala yi nga xam ne dañ koy sàkkoo siiw boroom xam-xam boo xam ne dafa taalif ay téere xam-xam wala mu jàngale ba suñ boroom dogal nit ñi jublu ko jàpp ne ñu ngi jëruñu ci moom ku jug ne boroom xam-xam boobu comme nit ñi jublu nañ ko faw nga radd ay téereem tontu ko wala nga radd ay waxam ngir jàpp ne fa nga bokk dañ la ciy jox ab wàccuwaay ndax loola mën nañ ko dugal si ak tubuliyaat muy masaayil yi nga xam ni Cheikh Bakar mi ngi koy junj ci masala yi ñuy sàkkoo siiw. la shak boo demee ci téereem bi ñuy wax at-taalum daanaka sax nag lu mel ne lii ngay wax boo tudd da nga naan moo tax mu taalif téere bi mooy ay gone yoo xam ne dañoo jàng tuuti commencé di tontu ay mag yoo xam ne ba ñuy weesu fañ toll ci xam-xam ñoom booba juddooguñ ñu di leen jéem a corriger ak di wax ci ñoom di xëy ci ñoom di ca gont ñu mel noonu dëgg-dëgg lay tontu sax nag la chaque ne loolu ci tubóoliyaat yi ci la bokk mooy ku bëgg a siiw ku nekk da ngay jéem a seet koo xam ne jàpp nga ne ko siiw la nga kalaameetu ci moom pour siiw maanaam yéeg ci kawam pour siiw wallahu almustaan loolu fitna la marad la kum dal rek des ko war a ñaanal yàlla saafara ko te kum dalagut yàlla musal la ci parce que baaxut amul njëriñ. naam cheikhana xam naa damay fàttaliku dafa mel ni si jataay yi weesu woon mës ngeen jàngale ci buntu ixlaas wax ne am na boroom xam-xam boo xam ni dafa waxoon ay dongaam buñ tasaare ay téereem ci dundam bi mu demee ba jàpp ne léegi ak faatu ñëw mu wax kenn ci dongaam ne ko boobaa nag mën na ko tasaare daf mel da ngeen ci tuddoon al-imaam al-Maawardi mu xaw a niroog li ngeen jàngale tey ci wàllu ixlaas. dëgg la. kii dafay laaj nee na ban yoon moo gën a gaaw ngir nit ki sellal yéeneem. yoonu gaaw moom jàpp ma ne am na ndax boo jàngee ci siyaru salaf da nga ci gis ñoo xam ne dañ la naan 30 sana am naa ko di jéem a lijjanti sama yéene ngir man koo not door a mën a not sama bakkan ci yéene joo xam ne ju sell la ak ci bakkan bi nangu maa topp moo tax nekkul lu yomb bakkan ci boppam day féeteerlu da ngay xëcc jëme fii mu xëcc jëme fële iblis di ko jàppale adduna di ko jàppale ak li ci biiram bëgg adduna bëgg nangam bëgg alal bëgg ay caaxaan bëgg ay po rawatina ci jamono jii ni dund nga xam ne li ci nekk ci ay fitna kenn xamul lu mu toll kooku ngir nit ki not bakkanam ba mën a sellal yéeneem nga xam ne mooy muntalax bi li fekk amut yeneen yi ci des yépp daanaka du am solo foofu la liggéey bu metti bi nekk waaye nag ki naaguwut te def li nga xam ne mooy doomu aadama mën a def yépp ba sellal yàlla mën na ko dimbali ci loolu ba mu sellal bokk na ca ni ma ko waxee sànq di nëbb say jëf yi am solo sa kem kàttan yi nga xam ne sa digganteeg sa boroom la nga bàyyi ko sa digganteeg sa boroom ñaareel ba di ñaan sa boroom ci boppam mu may la ak sellal di wéet ak sa boroom ci say ñaan rawatina yi ngay ñaan guddi ne lii ngay def muy néewoo bari yàlla na yàlla rek tax parce que jëf ji li ci am solo mooy yàlla tax mën naa doon lu tuuti loolu yóbbu la àjjana fekk jëf yu bari yi nga jëfoon yëpp lenn lu ci ne am na njaxas lu ca nekk waaye jëf ju tuuti ji yàlla kese moo tax xam nga ne ñett ñi doon dox ba mu yàgg xunti mi tëju mënatuñoo génn nan lañ def kenn ku ne da ngaa xool jëf joo xam ne xam nga lii yàlla képp a taxoon nga def kenn ki fitnay jigéen moo ko gaaroon nga xam ne li ko tee tabbi ci mooy yàlla kese la moo ko ci tee tabbi kenn ki sellal digganteem ak ay waajuram la woon fanaanee taxaw ba asamaan set di leen xaar ñu yeewu pour mu jox leen
seen reer loolu yàlla doo nga tax mu def ko keneen ki ak jur lañ ko dénkoon jur gi màgg ba nekk aw xur benn gàtt bu ñu fa bàyyi woon dem ba doon xur wu fees dell waa ji jaar fa mu ne ko lii lépp yaa ko moom mu daal koy màng yóbbu loolu yàlla kese moo tax mu def ko moo tax kenn ku ne war ngay xalaat yow mii su am xunti ubbu woon nga nekk ca lan mooy sa jëf yoo xam ne yow ci ngay dellu ndax am nga ko jëf jooju su la wóoree ne am nga ko sooy boo nga rafet njort ci ne jëf jooju mën na laa tàbbal àjjana rafet njort jiima góorgóorlu ci aar la tax nga am jëf joojee ragal lépp loo xam ne dalay xañ jëf ju mel noonu ah kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp nag ndax jëf jooju am nga ko wala amoo ko allahu alam waaye nit ki de mën naa toog xalaat maanaam danaan wax dëgg gisuma jëf ju mel noonu waaw jazakumullah xeyran cheikhana dafay laaj nee na ki nga xam ne day jàng xam-xam waaye bëggaale na ci ëllëg mu am liggéey boo xam ne da ciy suturloo ndax loolu dafay yàq yéeneem na loolu kese bañ a nekk yéeneem na loolu kese bañ a nekk yéeneem te yéene ja na gën a kawe na gën a kawe loolu na ci yéene ne dafa bëgg a jagal addunaam ak àllaaxiraam ndax yàlla waxul ni ñi nekk fii ci àdduna di dund nañ doon ay néew wala nañ doon ñoo xam ne dañuy toxu dem àllaaxira te fekk ñu ngi àdduna wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axirata wala tansa nasibaka min addunia àdduna fi nga nekk waxuñu ne nanga ko bàyyi maanaam li ñuy tudde zuhd fi dunia muy dëddu àdduna waxuñu ne nga bàyyi àdduna maanaam kenn du ko firee bàyyi àdduna waaye nga tàggat àdduna ba jariñoo ko ci àllaaxira li tàbbe ci sa loxo ci mbiri àdduna jariñoo ko def ko waruwaay boo xam ne dalay xettali ëllëg ci àllaaxira loolu moo tax maanaam disul wax ne alal dafa bon alal ju baax tàbbi ci loxoy ku baax loola dara gën koo màgg dahaba ahlu dusur bil ujur ahlu dusur mooy ñi nga xam ne ñooy ñu riche ñi borom alal yi yóbbu nañ yool ba yépp parce que booy julli ñu ngi julli booy woor ñuy woor booy tudd yàlla ñu ngi tudd yàlla ñiy joxe te yow mënoo joxe kon kay raw nañ la ku amul alal mënta def fi sabilillah mën na koo yéene nag te suñ borom tabaraka wa taala dana fay yéene waaye yéene ju ànd ak jëf daa féete kaw yéeney kese yéene ju ànd ak jëf moo féete kaw yéeney kese moo tax kenn du la wax ne bàyyil àdduna gàddaayil àdduna dem dugg ci pax yi wala nga yéeg ci kaw garab yi déedéet demal liggéeyi famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi bu ngeen xëyee dem leen liggéey am jom laxasaayu ñaq am dara loo xam ne lu lew la soo ko amee nga génne ci def ci fi sabilillah sa mbir baax àdduna ak àllaaxira yéene jooju bu dee moo la yëkkati génnoo kaadaru jaamu yàlla waaye li ñuy bañ nag mooy àdduna kese nekk ci sa bopp nga xam ne jàpp nga ne daal àdduna moom boo ko perte nga lépp ko àgg foofu moom waliyaasu billah yàqu la nga yal nañ ci yàlla musal jazakumullah xeyran cheikhana kii dafay laaj mu ne kiy jàngale ba noppi di fayeeku ci njàngale mi ndax loolu dafay yàq yéeneem mi ngi dellu ci moom lim yéene ndax lii muy fayu képp moo tax muy jàngale wala lal na ci biir ne xam-xam bi muy jàngale wala alquran ji muy jàngale ngir jàngal doomi jullit yi ñu xam alquran ngir téere bi yàlla bi mu fas ko yéene tasaare ndax yéene jooju la lal ba noppi ñu di ko ci fay wala adduna kese rek ko yëkkati kon day dellu ci kenn ku nekk ak sa bopp waaye mëne su ko jox benn àtte boo xam ne dañ naan koo gis muy jàngale di fayu rek xamal ne àdduna ko tax a jóg déedéet demewul noonu nit ki dana aji jëndaale fa marchandise am bu dikkee jaay ko su boobaa bul ni kii marchandise doo nga taxoon mu aji mën naa am nag mën naa am koo xam ne ba mu jógee di dem moom marchandise la doon wuti boo demee sax mën naa bañ a sonn ca aj ga waaye dana sonn nag ci wër marchandise ndax looloo ko yëkkati kooka nekkul ci dara waaye ki nga xam ne dafa fas yéene aji loolu moo lal ab tukkeem mooy yéeneem waaye mën na faa defaale nangam mu defaale ko fa kooka dara sikkul ci yéeneem loolu lu ma tax xàmmee la ci jëf yi ak yéene yi innama al amalu binniyat jazakumullahu xeyran cheikhana kii dafay laaj nee na ku
ku war a def ab muhaadara ñu sàkku ci moom mu xamle dara ci boppam ndax loolu ba léegi dafay yàq yeneen. xanaa mu def lu yem rek, mu wax lu yem rek, ne leen man daal maa ngi nii jaamu bi yàlla laa boo xam ne jéem na ma sàkko tuuti ci xam-xam, dikkuma sax di leen jàngal waaye dama bëgg nu bokk jàngat nangam suñ digganteeg nangam ak nangam ak nangam, bañ a sonn lool ci ay yoo xam ne da koy damoo, maanaam damu daal bu mu ci am ala kulli xaal. ndax programme yi léeg-léeg mu tëddee noonu day dox arif bi nafsik, xam leen sa bopp door a tàmbali wax suba nga présenté sa bopp dara nekk ci. su fekkee ne jubluwoo ca damu, amaana mën ngaa présenté sa bopp sax tudd leen ci yi la yàlla may, fekk la nga ci jublu mooy waa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, yàlla def na ci yow xéewal nga wax ko. bala béréb sàngam laa jànge am fa nangam la bas, donte bañ a solal nit ki nag ci lu mel noonu moo gën. jazakumullah xeyran cheikhana wa zadakum min fadli. amin. kii ab masala la yox daf ni ndax toxal bisub tudd ci juróom-ñaareelu fan bi ngir yóbbu ko dàkk bisub dimanche ngir nit ñi mën a ñëw teew ci bés bi ndax loolu dafa daal dagan ci lislaam? déedéet daganul ci sharia nit ki di toxal bisub aqiqa muy ngénte ci kaw ne dañoo bëgg nit ñi teew. lu tax? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al yawmu saabi la jël, maanaam bésu juróom-ñaareel bi. nit ki bi mu juddoo ba ci juróom-ñaareelu fan bés boobu lañ koy defal aqiqa. ñaareel bi sharia waxul ne aqiqa daa bokk ci yi ñuy woo nit ñi ñu di ko fekke si, maanaam du xew ci lislaam. nit ñi koy ci aada ñoom ñoo ko def xew, waaye xew yi nga xam ne ñoo am ci sharia bu dee ci wàllu social mooy al urs, maanaam céet bu fekkee dafa am, lépp lu ci aju lu ñuy siiwal lay doon, lu ñuy fekke lay doon. même takk bi dafa dénk ne nañ ko siiwal, nit ñi fekke si fi ñu koy takke ndax ñu mën koo seede, ndax bu ëllëgee buñ seenoon waa ji mu ànd ak soxna su di dox danañ xam ne kii soxnaam la àndal waaye du jàmbur, ab daram du ca yàqu. loolu moo tax ñu bëgg ñu bari fekke ko. bu dee céet ga itam neke noonu, awlim walaw bi shaa, nga rey ab gàtt woo nit ñi ñu daje lekk ko wala lu ko ëpp, loola itam lu baax la. am maa ngénte nag weesu wut wat xale bi ci bisu juróom-ñaareel bi reyal ko ab gàtt. gàtt boobu lañ ci gën a sopp, boroom xam-xam yi dañuy wax ne nga lekk ca, may ci say dëkkandoo, sarxe ca. loolu la. nit ñi nag ñoo ko woote, xëy na dàqonte wut ak loolu ndax ñi ngay woo mën nga caa am yéeney ñenn ñi danga leen di sarax su fekkee dañoo yooyow sarax, ñenn ñi say dëkkandoo la nga woo leen ñuy ñëw lekk. waaye nag di dem ca loolu ba mu yàgg mel ne daje gi ci boppam day cosaan ci ngénte li, loolu lañ ciy bañ nag. maanaam daje gi du ca cosaan. nit ki mën naa ngénte te kenn du ko xam, mën naa xëy tudd doomam, rey ab gàttam, sarxe ca fële, jox ci ay dëkkandoom, li ci des ñu togg ko ci këram mu xëy liggéey. lu mën a nekk, xëy liggéey bu wàccee del siwaat. nit ñi nag defuñu ko, waaye lu mën a nekk ci sharia la, te sax mooy cosaan nag. boo demoon ci réewi naar yi xamuñu ngénte, lu ñu tuddee ngénte lu nit ñi di daje di ñëw di fa toog wala xamuñu ko. lu bari ci ñoom, xëy na naar yi nekk Afrique wala yu mel noonu, waaye boo génnee ca penku xamuñu loolu, bokkul ci seeni xew. loo tax na nga jekki ba mu yàgg nga gis gone yu ndaw yi dox rek, doo xam kañ lañ judd. non طيب وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الله أكبر الله أكبر.
هديت قلبي شكرا. salaamaaleykum wa rahmatullah wa Sénégal waa diaspora man la Mohamed Mansour Seck représentant groupe Agence Immobilier Thiès Sénégal Getsi Immo. tey dañoo ñëwoon fii ànd ak promoteur Getsi Immo mu andil leen ay terrain yu xéewale ci beneen yoon yoo xam ne yu bees tàq la. 600 000 francs kese ngay joxe leneen li ci des yaa ngi koy fay ci diir bu yaatu. li ci gën a neex mooy coopérative bi mu ngi nekk Berox extension suñu ginnaaw yéen a ngi am 3000 logements yi moom ngeen di gis nii. diggante site bi ak route nationale bi Thiès Morolan 1 kilomètre kese la mu ngi nekk ci ginnaaw Zac Ngent 315 terrain kese la. ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal ak groupe bi ñu àndaloon groupe Agence Immobilier Thiès Sénégal Getsi Immo ak clients yi nga xamante ne ñu ngi ñuy woo fu ñu mën a toll képp ku bëgg a def réservation mun na woote ci numéro yi nga xamante ne moom mooy daw ci suuf jërë ngeen jëf. mbokki dégg diine mbokk yu jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ba tax dégg diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel ngeen jàpp ci ñu am ko waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75%. tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi lu jëm ci transport connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi ku topp liggéey bi 2021 ba léegi di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko léegi moom la ñuy def en direct ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee waaye nag ump leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu moyens yu muy laaj gën a bari ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo ndax fu ñu toll di gën a dëgër waaye itam mën a jot yeneen mbébét yi nekk ci sunu kanam ni dégg diine nekkee Ndakaaru di couvrir programme yu baree bari ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu buntu yiw bi képp koo xam ne bëgg na cee jàpp mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38 nga mën ko yónnee ci Western Union Ria Wave wala Orange Money